alaaj yow comme gannaaw man maay sa xarit mënu maa delloo sa xel xaaral ma am lu ma la kii dama koo àbb paa tubaab mii ci kaw dafa am lu muy déglu fan yëpp yow ci soo paa tubaab ni mu changé di woor ak lépp di julli xaaral kon bu fekkente ne dañu góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukkuraatus ndee lu nu xettali ci biir tëraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba nu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaay yoo julli. alaaj xam nga kii sëñ Sam la. sëñ Sam Mbay. sëñ Sam Mbay. bokk ak alaaji Jiili Mbay ndey ak baay ni alaaji Jiili Mbay amee woon alal ni la amee xam-xam sama xarit ba daam waaw daam mu leeral waaw moom rek lay déglu moom rek lay déglu tey ma wax la te daa mel ni ku fi jógewut alaaji déggoo li mu wax nee na ku xalaatul tëraayu bàmmeel xalaatoo sukkuraat sa xel gàtt na wala dof nga xanaa nga baal sa mbokk mi lim la ameel ah bu ma ko baalee moom kër gi ñu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de ñu ko kon baal naa ko bu ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana kooku yërmande suñu borom fa àgg yërmande suñu borom àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ba sëpp ci niir bi araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy tur dee jox yant yàlla yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day na ko xasat mu rendi ko mu sëpp ci niir bu gàtt boobu seen benn waay xamee ko sax kooku moom xamee ko ne ko ey sa waay yow de waay mos naa mar bis de romb sama kër ma may la ndox nga naan mu fettantal ko ah wax nga dëgg de ñu ko waaw ndax mën nga ma dimbali waay kon ma lay dimbali dina ko waxal na sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam moom dugal na ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke ah wala man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek ah suñu borom kii ne mos na may ndox fekk ma mar lool moom ne dafa bëggoon nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu laq ko ci juróom-ñaar fukki géej ñu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga bu sonal waa àjjana ñu dugal ko àjjana waaw ñu ne kon jëmm bi bu nekkee ci dundam tuuti salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala mu waay bu naafi wala bokk gis bu xulub wala ngeen xasida bu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tuyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko budul alquran ak hadis bind la ma ko bëri kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yëpp sax weddal ak gañ la waaye xam nga ni ñu ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ ne nangam la gën a ci la gën a aay bari ñu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daa war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci bu fàll suñu maanaam ñu perte ñu desewul dara daal ndax bu ñu dekkee yow xiyaam dana am ñoo xam ne dañuy dekkee waajtaay yu gën a rafet dara du manqué te lu gën a rafet morom mi ci bañ ci la seetaan am ñoo xam ne mbubb ak tubay rek duñ sol daal duñ sol mbaxane ñu dekki tubay kese la ñuy sol seen koll bi ne ci biti ñi nga xam ne dañuy ngemb wala ñu sol kiloot am ñu sol silib am ñoo xam ne xaaw pale damay wër seen mujj ba bëggee xar yi topp ci ñoom di leen ree ñu doy na war lafara de ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ ñi nga xam ne seen jikko moo doon rëy ëllëg junni nit ñu ngi bokk benn sëriñ du tax ñu yem de ndax kenn ku nekk dina ngay jëf xam nga rawee sa morom dañoo wóolu bi moom
ni ko sëñ Moussa Amar waxee léegi ñoom kenn ku ci nekk àgg na ci dayo bu wóolu ci sëñ Touba yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jote naa xam ndax kenn ku nekk jaral na la lépp fu mu ko gisee jaral na la ñàkk loo amoon kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk mu des liggéey bi sëñ bi day loolu woon ci taalibe yi ne leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm déedéet daf daan santaane farlu waxtu mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen lu mu gàtt gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na day dal di day dagg fa wax jeex fa kàddu ga toll woon fa lay yem daal di ne bërëb ne seen joxo ila rabbikum daal di ne kàpp bum tëb ñu ngi ko gisati boobu muy génnati farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci adduna bi boromam murit yi nañ ko jéem a xam ne doonte picc mi ñuy wax printemps ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi doonte bu dee naaw melantaan di dox suñu gaawaay sore ne waaye lu mu sore mu jéem a dox rek kon taalibe bi mu jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal ñëpp jën ngeen noonu mu waxee ñu séddalee taalibe yi taalibe bi nga xam ne dafa aju si moom te jaamu yàlla te liggéeyal ko dana dem àjjana bi xëy xisaabin nag lu mat a seetlu la ndax al xisaabu kat day na waar moom ndax rab mi moom dem na ba bunt safara dem na ba biir safara sax ñu xëy nit ca safara ca lëgg-lëggi safara fekk ñu ub mbanaga ci moom mbanaga yi wañax muy yëndeel li bëgg a yàqu yooyu di yëndeelu ci mbanaga bax ñu seet ko génne sax ram moo àgg na foofu ram moo àgg na ci sukuraat tàmbali bëgg a metti sëriñ bi ñëw fël ko mu dali njaañ mbala nit ki daal jàmm jàmmam la ba kanam rot njajëg bi mu xel fekk sëñ ba ca bàmmeel mu di ko gàttal ne mu yoo xam ne buñ tàllalee génne ci buntu bàmmeel rek sëñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxoom mosoo doon ci ab ñëw dëkk bu ko dencee ba génn ñu delloo ci kër ga di waxtaan ñett ñi yëgoo ku ci nekk ne man daal dafa mel ni damay jëkk lu gàttal lu ñëw bi ñu koy dugal ci bàmmeel ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu kenn ku mu wax ko kon nag waa Sénégal ñëpp tamaraan ñu tàmm ndax mu jërëjëf coomm na ku bëggul nag fan nga teg fa nekk bëgg boobu mën a defee xam ndax sëñ bi wax bu ñu woon wilaay gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàlla ak xam-xamam ak jaamu yàlla am lépp a mat rek boo dee juntit dañ ko bëgg fa bëgg yam dafa jóg lépp a mat bu ko sëñ Moussa Ka waxee dana xaw moom ne dëddoom nga ak maandoom nga déjjaaw ba yëkk ko xam nga dañ gën a xam nga leen xam-xam ba yëkk ko waaw xaw na ñun lépp matandoo kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maanu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul kon bi liggéey xaw bi yërmande nekk xaw yërmande yàlla tabbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk mu yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nee ndax yërmande daañu ndax picc sax dañ ko waaw fi kulli bi kabidin rahmatun bépp borom res wu tooy rek mën nañ ko yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la mun nga ximaro ñen wala nga bi xata sóorin dana jikko ju rafet dañu yebal sal jikko ju rafet la ñu jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet tan dara bu la diis bu ko diis bu alhamdulillah kon jikko ju rafet mat na sàkku danaaw yéefar bi sax da nga am jikko yoo xam ne dana tax duñ ko lakk da nga ko bëgg waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ju rafet baax na lool dama ne du juddu nag lu ci bari xam ne boo fa dee si nit ñi di ko dóor si gàtt garab gi waxtu dalee rek am na lu dagg noonu la tur yàlla mel ci xol boo ko teewloo. alaaj xam nga kii. kii sëñ Sam la. sëñ Sam Mbaye. sëñ Sam Mbaye. bokk ak alaaji Jiili Mbay ndey ak baay ni alaaji Jiili Mbay amee woon alal ni la amee xam-xam
sama xarit ba daam daam waaw daam ban daam mu leeral daam waaw moom rek lay déglu moom rek lay déglu tey ma wax la te daa mel ni ku fi jógewut alaaji déggoo li mu wax nee na ku xalaatul tëraayu bàmmeel xalaatoo sukkuraat sa xel gàtt na wala dof nga